gars, encore une fois, max de partage. Bulletin, Basirou Diom Aye Faye, qui lise le cœur de Massar Sud, devait dire tac dans la fofu. Radio TV Diarinu Sénégal. Nak, nak gars partage, pourquoi devons-nous nous renforcer fofu bulletin, Basirou Diom Aye Faye, ni qu'on peut voter fofu, t'as des fois, voir comment on vote elle. C'est un bon moment du bureau de vote du Bury, bulletin. Radio TV Diarinu Sénégal. Il faut des Bury tout. Dans la mon bureau de vote, yep, bien fofu. Nak, dans la mon gars, yep, mashaAllah, bonne vote. Mais lise le cœur de Massar Sud, actuellement, sur la ligne bulletin. Basirou Diom Aye Faye, partagez le. Radio TV Diarinu Sénégal. Kon yene ko ëd rek kaddu yi nga xamantene rek mom Pape Alassane dal dina koy yëkëti kon rek partager len video bi rek ngir ñi nga xamantene rek dal di wuñ ci jot dal di ci mëna jot genre melni rek ngir nek wat bi dal di mëna jaar yoon jamm dal di mëna am di ñaan Yalla def ci jamm ci li nga xamantene rek mom moy Sénégal ñu dal di voter di jamm waye tamit ki nga xamantene mom la Yalla fal ñu dal di koy fal ci jamm bu baax baax way len di abonné té video té di ko partager ngir rek lepp ndugal ngeen dal di bok ci nga xamantene yene koy ñëk jot